siyaare gis nga ko nii dama wër Ndakaaru boo ma jeexal ko tak Kayaar yëpp pompiteer saaku bi ñetti junni ak lu tegal dafa ëpp de ñetti junni ak lu tegal ñeenti junni soo ko joxee ñi delloo la ñeenti téeméer seer na rek pompiteer bi maa ngi nii yoraguma dara maa ngi nii di wër jaayi tulukunu lem dong kon nag ceeb seer na ne nañu dimbale baadoolay ñi mu jàppale ñu Macky Sall jàppale ñu jigéen yaa ngi daw fu ñu ne ni de ñun de ñëpp a yooy xar yi yooy nañu ñun tam yëpp a yooy xar 200 000 fu ñu koy amee soble bi ñoogul duulin bi seer tamit ñun ñii fu ñu koy jëmee ak moom mu dimbali ñu ngir yàlla Sénégal métti na de luwaas bi ñoogul de ndox bi ñoogul dund bi tam ñoogul ceeb tam ñoogul Macky Sall xalaatal bu baax ba doon lañu man de maa ngi nii maa ngi daw Ndakaaru yëpp dak lay daw foofu nekk rek man maa nga fa maire Joola bi anamu Tulukudo bi anamu man maa ngi nii ñëpp a yooy Sénégal fu ñu ne nii ñëpp a yooy ku rëy léegi de moo amatul dañoo daw man nee naa le léegi man dama ñëw sàcc ndax bu ma xiifee bu ma amul man dama ñëw sàcc boo sàccee lekk mu jeex di waaw noonu la maa ngi lay siyaar baax nag ngeen góorgóorlu ba dégg nga waaw kay jërëjëf Sénégal moom ci kanam rek Sénégal kanam rek Sénégal kanam Sénégal jàmm rek la Sénégal amul xuloo jàmm rek la donc wax ca xewal Serigne Fallou jërëjëf yàlla na la yàlla amiin